91 point. Jafla FM baatu askan wi juróom-ñeent fukk ak benn yu tombal juróom-ñeent. fukki waxtu ak benn jot sànq fii ci studio Zeyda Fatmata Zahra Ibrahima Niass waxtu woo jot fépp ci biir réew mi mbokki dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci bopp xibaar yi. la ca gën a fës assemblée nationale bu Sénégal daal dina ubbi démb première section extraordinaire bu année 2026 mu nekk ab section bu nga xamante ni député yi daal dinañ examiner lu toll ko ñetti projet de loi juróom-ñetti proposition juróom-benn yi ñu daal di amal ab commission d'enquête Thierno Alassane Sall ginnaaw boobule section extraordinaire sax daal dina xam ne ni bile section du lenn lu dul ab tappale ak fayanto comité national de développement bu gàmmu Medina Baye jëwriñ bi yor wàllu biir réew mi daal dina xam ne atum ren coppite dina am jëm ci wàllum kaaraange matériel yi ak lu jëm ci wàllum cet gi ak yeneen yi nga xamante ni dinañ ko soxla ci boobule gàmmu jëwriñ bi yor wàllu justice di maître Moussa Sarr moom mi la daal dina jël décision daal di dakkal futti gi nga xamante ni daal dinañ koy futti détenu yi ci biir prison yi ngir saytu leen bi la décision nag askan bi daal dinañ koy rafetlu bu baax ci jamonoy ndewet bi baykat yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Saloum daal dinañ xam ne satisfaction la ñu daal di am ginnaaw ba nga xamante ni taw yi nekk na lu nga xamante ni lu raar ñu daal di xam leen tamit ne jiwu bi nga xamante ni daal dinañ koy jot ren nekk na lu nga xamante ni lu am solo la waaye la leen indil njàqare de nekk dënnu yi nga xamante ni jamono ji sonal na leen lool ginnaaw loolu ñaareelu xaaju xibaar yi ñetti ponk lay doon xibaaru biti réew ak Sidi Sankhare tàggat yaram ak coach Abdoulaye Diack dinañ ko ndar képpee li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi ak Mame Khalifa Seck Fatou Kiné Sow Thiam moo nekkoon ci kaddu gi feggoo woon ceeg Amadou Diallo ci wàllu xarale gi Babacar bi tey moo nekkee woon ci partie digital bi lépp luñ fi wax am na ñuy def faram-fàcc ko ci xibaaru fukki waxtu yi ak ñaar ànd ci ak équipe rédaction bi yépp mais laata loolu des leen di toppa ngi programme mu Jafala ja ngeen jëf